Salut, bon, toujours sur cadre HTML5 CSS3. Cette fois-ci dañuy xool na lañuy insérer balise audio ak balise vidéo ci biir page HTML HTML5 CSS3. Bon, structure page bi comme élancé boobu dañuy continuer damay copier sama code bu la neexee mën ngeen ko coder tamit. Bon, pour ñu bëgg coder de toute façon pourquoi ngay coder alors que am nga code bi ba pare. Li gën a important mooy na nga xam structure ni muy fonctionner lu ci nekk fu mu war a afficher. ma xoole ko léegi mi ngi ni HTML bi moo sama important boo di balise ubbeeku dafa war a tëju. léegi contenu bi fii moo wal ëppal importance. ama séparer les deux. premier bi moo nekk ni balise audio benn bii moo ubbeeku mi ngi nii fii la ubbeekoo fii la tëjoo fii am na espace. léegi balise audio contrôle moo ñu permettre pour ñu am possibilité pour bës wala bañ a bës bouton bi. léegi li gën a important mooy source SRC li ñuy vérifier turu vidéo bi ak extension damay dem xool sama site web ndax am naa vidéo sama site moo nekk ni HTML5 CSS3. léegi balise audio bee nekk nii damay def clic droit ma xool propriété audio bi ma am propriété. mu ngi nii type de fichier vidéo bi tam am na bu ñu def type de fichier .mp3 vidéo bi tur bi moo nekk nii audio UPE. fii laa war a insérer sama page web ma dem xool mi ngi nii audio UPE extension .mp3 ma ñëw fii ma bind audio UPE .mp3 gis nga c'est important SRC ma def CTRL S. léegi fichier bi dama koy def enregistrer sama site web bu ma neexee ma def fichier enregistrer sous c'est mieux sax pour nga xam exactement fu muy dem. site bi fu mu ne si sama xampp ma def xampp htdoc sama serveur local laa day wër ba gis ko. voilà page 2 la tudd ma def ko page 2 par exemple. type d'extension bii am may na ma possibilité éditeur la damay may na ma possibilité pour ma dem wër extension bi ma soxla parce que éditeur la looloo tax ñu créé ko. HTML laay dem wëre HT mi ngi nii hypertexte make blankish file lii mooy HTML. voilà ma enregistré ko automatiquement mu coloré ko. léegi damay dem actualiser ma xool damay ubbi beneen onglet local host HTML ma def page 2 puisque relier guma ko. ngi ni bi affiché à côté c'est normal mooy balise vidéo bi géré guma ko moo tax. léegi damay xool leen yaa un petit souci am na benn balise HTML bu affiché ci suuf ci kanam c'est parce que soit am na erreur bu ma def soit voilà gis nga HTML fii lii la lii moo nekkoon problème bi dafa am écart. ma actualiser gis nga dem na. léegi géré naa balise audio ma dem géré balise vidéo bi. vidéo dañ ni balise vidéo fii la ubbeekoo fii la tëjoo ci biir balise vidéo dafa am source SRC égal boobu tam même chose laa am defaat damay xool sama fichier vidéo moo nekk nii ma def clic droit propriété pour xool fichier sama propriété vidéo tur bi moo nekk nii ci biir vidéo bi extension .mp4 la. mën naa copier fii bon tur bi bu dee xam naa tam mën naa ko modifier waat kii ma dem léegi fii lay changer calcul salaire bulletin peut-être .mp4 vidéo texte ma def CTRL S ma actualiser vidéo baa nekk nii audio bee ngi nii ci kaw vidéo bee ngi nii suuf
vidéo bi ci site bi laa ko récupéré sax léegi contrôle lii lay gérer lii gis ngeen bouton bii nii contrôle bi moo koy gérer su ma ko dindee dootul am possibilité donc mooy si am na site yoo xam ne boo ubbee rek day lancé wu contrôle loolu lay signifier contrôle damay permettre pour mu amee possibilité pour bës di bloqué di bës di bloqué loolu mooy contrôle page 2 bi moo nekk ni léegi inséré naa balise audio inséré naa vidéo bu ma neexee mën naa dindi vidéo audio bi bàyyi ci vidéo bi kese ma actualisé gis nga dañ na nii inséré léegi balise vidéo bi mu neexee tam mën naa wàññi taay mu neexee mën naa ko yokk mën naa ko yokkee ci CSS mën naa ko yokkee ci HTML mais ce qui est recommandé mooy nga koy manipuler ci CSS noonu lañuy insérer balise vidéo ak balise